mbokki internet dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz 24 Sénégal gannaaw bi ñu leen nuyoo ñu rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen di ànd ak ñun ñu àddu ci xibaar jëm nag ci njiitu réew mu Sénégal niki tey jii nag ñu ngi koy xaarandi foofule ca diwaanu Touba ci wetu xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké li jëm nag kon ci wàccaayu màggalu Touba bi nga xamante ni ñaar fukki fan ak ñett ci weerum août bi lañ koy amal moom Serigne Mountakha Mbacké kon daal dinañoo xam ni rek dina dalal njiitu réew mu Sénégal ci résidence am bi nga xam ne moo nekk foofule ca Daaru Minam ngir nag ñu waxtaanee li jëm nag ci boobule màggal bu Touba ñu fàttaliku nag moom président Bassirou Diomaye Faye nag visitam niki tey jëlee ca diwaanu Touba mooy nekk ñetteelu visitam ci bi nga xam ne rek dañ dinay fàllu ci bopp réew mu Sénégal ak léegi ci boobule visite bi nga xam ne rek kon dina ko amal niki tey jëlee mu njiitu réew mu Sénégal kon fas yéene waxtaan ak xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké di jëm nag kon ci boobule màggalu Touba ak li ci minti am rek kon dinañ leen daal di toppandi boobule xibaar jëm nag ci boobule waxtaan bi nga xamante ni xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké dina ko amal ak ki nga xamante ni mooy jiitu réewum Sénégal Bassirou Diomaye Faye niki tey jëlee ca résidence Serigne Touba mi nga xam ne rek moo nekk foofule ca Daaru Minam mbokk yi nekkoon na boobule xibaar bi leen indiloon ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné partagé way tamit ngeen bës cloche de notification bi ngir ngeen di mën a jot suñu ay xibaar saa su ne jërë ngeen jëf